Ce soir, on va vous parler de Man ak Mom, l'histoire. Man ak Mom, télé-réalité bu melul ni yeneen télé-réalité yi. C'est une première au Sénégal. Ndax lan parce que bi yoon ça ne concerne que les couples mariés. Alors les moments forts de Man ak Mom, il y en a eu énormément. Mesdames, Monsieur Ndiaye qui a trouvé un anneau. Compétition yi dina gën a tar dina gën a métti mise yi dina yokku élimination yi dina am te ku wax élimination wax moment yu métti. Au-delà des challenges, Man ak Mom c'est également ce qu'on peut qualifier de thérapie de couple. Car am nañu fi ay gan yu ñëw seet si nos couples pour leeralal leen certains points importants yu jëmale seen mariage kanam. Parce que gis nañ ni couple yi dañu am benn routine boo xam ne moom la ñu vivre au-delà des premières années de mariage da ngay gis tout le temps dañuy renfermer wu ci benn monotonie boo xamante ne boulot maison dodo lay doon.